أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا وعلانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خليمه وأمته وسلم mbok julidi mbok talibe yi gannaaw ban sante sunu borom subhanahu wa ta'ala di julli ci jaamam ba di sang ci ñepp di ñent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam di delu di jaajeufal sunu wasila di cheikh mohamedul muntaqa ibn cheikh mohamed bashir di kañaanam yagg fi lol te gëna wër non lan kay ñaanale khalif general yi nga xamni ñom ñepp ñong ci yoon bi wax fa deug yalla nga xamni sagu diine mo len ñor ñong len di duggal ci ñaan bobu ak kep nga xamni sol nga sa dal jëm rek ci diin islam len fatali ba legi yene nga and ak sen xarit sen mbokk talibé sen soppi ciun bëgg bamba sen émission bop bi muy pencum daara nak tay dafa dox di dox jël auto di daw ba dugg ci biir thiès wax fa deug yalla yex fi nga xamni sunu soppi bi di sen soppi muy oustaz ousmane bay mi nga xamni machallah mi ngi nek ci fi prestige thiès nga xamni télé bu mag bobu di jangalé diiné mom nak wax fa deug yalla ñepp rañalé nañ ko machallah ci xam xamam ci fann yu bari waye rawat nay ci mirage kon oustaz ñu ngi lay nuyu la baye nga safon tek sa soppé alhamdulillah bi ni'matihi wa jalalihi tatimu salihati wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin الذي ادى الامانه خير ادا وبلغ رساله احسن تبليغ كوم نين كو وخي ريك تيون بوج بامبا ما شاء الله تعالى سا ادريس بي نيهنا لول الحمد لله نيغي لاي زيار دي ام كونتاكتي تي ما شاء الله انفيتاسيون بيغا خامني موم نين ني انفيتي تاي ني نوي وا تيليسبيكتاتارو نمو تود طالب تي في ييب دي نيانو يالا يالان يالا بولين نانغول امين يا رب تي بركه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم machallah comme niñ ko yagga defé nak moy ni ngeen ko yagga xamé émission pencum daara lañ wax muy ni ngeen ko yagga gisé muy penc mi ci bir daara ji té nak wax fa deug yalla yakarna ni penc bi mën ta jagg muk loolu daara ji def ci ñew daara ji dong mo mëna jagal penc mi ñun loolu lañ gëm té loolu la yalla dogal légui nak oustad wax fa deug yalla comme que daara ji mo mëna jagal penc mi légui kon dama bëgg rek wax fa deug yalla ñu waxtané jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy lenn ci ay jikom donte mënuno waxtane lepp ngir xaju fi kon lenn rek ci ay jikom yi nga xamni war nga ko mëna baxé internet di pour ñu jëlat lolu comme médicament pour mëna jagal wa ma sha Allah ta'ala ci résumé xam nga Abdullah ibn Abbas mi nga xamni ñepp nang nañ ni mom moy khibrul ummati moy fero xet bi mom mi nga xamni bayam da dan beundal sayyiduna muhammad tab bi muy beun tab bi beun mu muccu ko yonenti bi ni ko di nga juru njuma moy abbas mi yonenti bi moko ñaanal ni allahumma faqqihhu fi ddin wa 'allimhu at-ta'wil yalla yalla nang ko deggulo diine yalla nang ko xamar film al-qur'an mom abbas mi nga xamni nangu na ni Abu Talib tup na te Seyd al-Hajj Malik inni ko ci khilasu zahab ba mu deme ñukoy laaj ni ko yonenti bi misal ñuko nu mu mel ci gattal mu résumer ko parce que wax bu guddé du am solo wax mën nga ko résumer ñepp dégg ko mu simple ko ni kana khuluhul qur'an al-qur'an ju dox la mom sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam mu régime ko ci régime bu gatt cheikh hajj malik waxna ko lillahi darun mujibun qala sa'iluhu inna ar-rasula biqadri al-mursal ihtikim parce que bobu neena len xol len ma rek gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam motax kep ku nek ci tanku soufi tanki serigne wala khutbu wala kilifa war nga fexé jikko ja nek ci mom mu fenc ci yow bobu ëllëgé buñu gisu serigne bobu buñu gisé ci yow japp manam yow reflet wu serigne bi nga wara nek mi ngi non moy setom yonent bi nak sallallahu alaihi wasallam jikko buñ ko fi don lim duñ fi jugge dede mu'jizam buñ ko fi don lim duñ fi jugge parce que la alhaji malik wax ni tok di waxtane ke manam sax neena fo la fo da nga mel likuy fo rabasun la wax mirsharul irshar lam yudrak wa lam yasmi ay fukkel du tax nga dab ko parce que yonent bi jikko boko xole ba taggu ko ko bo jele anbiya yep ñu lim leen 24 milli
ñu ségg ci 313 yi ségg ci ba 25 yi nga xamni tuddu nañ leen ci bir alcorane kenn ku ci nekk jikko ba gëna bax ci mom mi ngi ci jikko yonent bi tok motax cheikhul khadim jël ko ni lazamtu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam wa jami'ul masalih comme yonent bi jikkom alcorane la won mom mu fexé ba jël alcorane def ko xaritam niko anta habibi wa khalili sumay wut xarit wala mayut confident wala mayut andandor man cheikhul khadim dina ñew jël ki nga xamni moy alcorane ma and ak mom eske kon fekk ci nako ci sayyidul khadij malik ñew fekk ci ko ci lolu mak mu bax ñepp ñew and ak yonent bi ci and bu rafet bob parce que sayyiduna muhammad meun na ni bu ñu nexew ñu titero ko ñun julit ñi jinne yi dañ koy titero jinne yi waaw parce que kafatan linnas la yalla wax monde yi nga xamni maîtriser wuñ ko sax yonent bi moy sen sank sallallahu alayhi wasallam hunaka hawalim ukhra amna yenen monde yu fi nek ghalamul jinni ghalamul malaika ghalamul nas wa haluma jarra yenen monde yo xamni tay xamuñu fu mu nek yalla xam ko xamal ko sayyiduna muhammad ñom ñep moy sen sang kon du sangu nit ñi kasse sayyidul kawnaini was saqalaini wal fariqaini min ghurbin wa min ajam mashallah motax cheikhul khadim daldi woy ci asiru ndaysan mal abrar khina asiru wa zanna alhida anni hunaka asiru amna fumi waxe ni ujuri ala alwahab jalla takarruman ghala khidmatil mukhtar wa huwa ajir yalla ñu yalla fayal mam bamba amin ya rabbal alamin yalla ñu yalla tass ci barkem amin ya rabbal alamin kon sayyiduna muhammad soko xole ci serigne touba gis ko waaw boko don xol ci cheikhul khadim diko gis ñaata téré la cheikhul khadim ta'lif jeule sin didi numu commencé yallah bil mustafa kan la ci tek sin didi bobbi kalimuka musa momu mom lañ tuddi won interlocuteur par excellence kalimullah musa moy seul prophète bu recevoir cadeau yalla ci bir deñum ta écrasé wul ak alcorane ni mu toll Moussa yalla di wax ak mom ci kaddom wañi dimension parce que bu don yalla day wax ak Moussa ci ni mu toll kon Moussa day dé wala mu écrasé wul ndax law anzalna hadha alcorane ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min hashatillah way nak yalla néna lol intéressé wuma dé wa tilkal amsalu nadribuha linnas mais li man lahallahum yatafakkarun gogu nak mo ñu reer manam oustad li nga wax ni moy yalla neena alquran suma bayiwon dimension nu mu tollu bu duggé ci deñu nit xar bu duggé ci deñ montagne xar xajul ci aduna yalla neena ma jël ko ségg ko duggal ko sama laboratoire défar ko ba mu mëna composer ax ci bir deñu nit wañi dosage bi ta yalla neena law anzalna hadha alquran ala jabal mont alquran ji su don dama ko djel wacce ko ci montagne kon la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashatillah di nga gis ñuy trembler ngir ragal yalla waye nak wa tilkal amsalu misal yi di alquran nak nadribuha linnas ñoko djel fexé ba mu compatible ci dëndu doomu adama lahallahum yatafakkarun pour ngeen xam kan moy yalla kon nak ci résumé damay bañ ñu dugg faf gamu ndax mam cheikh hadji mal lim bind ci yenen tibi bari na cheikhul khadim limu bind ci yenen tibi bari na kon lo gisé ma jëlal la alcorane ni la moy jikko sayyiduna muhammad mom rek doyna cheikhul khadim wax nako kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawlin wa fi'li ba mu jeex kon gis nga alcorane jojo ni mu tollu seigne bamba koku yonenti bi tollu na nonu motax mani la jikko mom sayyiduna muhammad mo don alcorane ma sha Allah yakarna ni dan don barkelo ci jikko yonenti bi ngir
tijé ko émission bi légui comme que djikom moy alcorane légui jamono ji ñong ci jamono covid légui nak wax fa deugal ñu né ay julit né ci réew mo xamni ñi ëpp ay julit la légui yent bi bu mbass daan am covid lu ci mel nan lay djiko wa ma sha Allah taala sayyiduna muhammad tombe ak nak mbass waaw mbass mom yonent bi tombe nak mom ba am naño xamni sax téré yi indi nañu ni jot naño am mbasma ku ci melni Amir ibn Fuhayr ku ci melni Bilal ibn Rabah ba ci Abu Bakr Siddiq mi nga xamni mo doon koluté Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam amon na febar bi ñoom ñepp dañ leen ko fi neewul ba ci Abu Bakr ñoom ñepp parce que bobu mbass mi bari na yonent bi dem na ba dafa ñaan ni allahumma habib ilayna al madina ka hubbina makkata aw ashad hubban allahumma habib ilayna al madina ka hubbina makka aw ashad hubban wa barik lana fi sa'ina wa muddina wanhul humaha ila al juhfati yalla yalla nak ñu bëgg lo madina comme niñu amé sanction mbeugil ci manka yal na nga barkel fi yal na nga def dekk bi nek dekk bo xamni dañuy am wir mbass mi installé wu ci bir nak yal na ko jël yobbu ko juxfa motax sayyidul hajj juxfa dekk la bu nekkon fof kon yal nañu sori mo yal nañu sori genné ko yenen ti bi ñaan ko motax alhaji malik way ko amal waba mbasma mbasma amone ca juma yoni jamono yi sayyiduna muhammad min duha al badri ci ñaanu sayyiduna muhammad muntaqil min ali al madinati nahwa al juhfati al adim dafa joge medina dem juhfa a travers ñaanu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam kon yonente bi tombe nak mom géré nako kon confinement du tay ta yonent bi dañu fu mbass amé bu ken genn ci dëkk ba nga nek ana moy confiné moy confiné manam tay mbass bi bo doon Sénégal gi la amé bu ken genn Sénégal di dem bu ken juggé fenen di ñëw Sénégal kon nga yakar du yoyu lañu bayyi motax ñun mbass mi xawno ki yoyu lañu bayyi ta mbass mi yonent bi rek stratégie bi mu ci démé Umar ibn al-As démé na stratégie bob parce que mom fekké na jamono mbass Omar Abu Rubaida mom da cey dewon Abu Rubaida da cey mujjon ñak bakanam parce que Omar da fa warona def ben voyage bi mi dem am dekk bu mu campé ñu xamal ko niko fa nga jëm mbass am na fa bobu Abu Rubaida mo fa nekkon comme amir bim ko yegge ñu niko fe mbass am na fa suñu sañon dal nga xol no def Omar dal di obligé taxaw mujjul dem mujjul dem fa mu jëm ndax mbass mi waaw dafa retourner wat sayyiduna Omar retourner Abu Rubaida mi nga xamni mo nekkon fofu ci dekk ba nit ñi di leen mbass mi di leen ray bañ ci ñak seen bakkan mu dem ba mom ci jëm bopam am na mbass mi ñu bind ko lettre Omar bind ko lettre ni ko dama bëgg nga fekk ci ma fi ma nekk mu ni ko mënu mako def ndax fi man ma jité réew mi ta bobu amna mbass mi bu waruma daw suma dawe kilifa du daw ci yalla mu obligé mbass mi moko jël mom waaw ci la ñaké bakkanam mais Amr ibn al-As bi mu ñëwé mo trouver solution bi mom dafa confiner ñëpp nit ñi nañu dem fi laqat ñi nañ dem fi bu gene genn ba yalla trouver solution bi nga xamni tay mo amone ci jamono jojo waye nekkuñu won di gëna daccalo rassemblement dañ ko arrêté won dem ak dik dañ ko arrêté won kon bép mesure bu président jël ci walu mbass mi man sama gis bok gis na ni lolu gisu islam bu buñu mëna nangula ah islam and na ci légui kon est-ce que mais gis nga ni yonent bi don atté wo wala ni mu daan doxalé jamono mbass est-ce que suñu réew mi ñogi doxalé non wa problème bi nak moy suñu réew mi mbass mi niñ koy gérer dafa am lu ci louche lo xamni maîtriser wu mako keneen maîtriser wu ko xam nga réew mi bop réew mi moy Macky Sall
tay réew mi bu narona tak ci mom la yalla bu ñewoon di interview Sénégal ci Macky Sall lay yar parce que mom lañu jox réew mi tay fièvre bi suñu doolé suñu kom kom atenu ko motax muñu mënuñu tecc réew mi suñ ko tejé ci musiba lañ jëm ndax am naño xam dañuy xey di wuti pour mëna dundal seen jabot am naño xam ni sans kérok dama sétan ben bëgguma tuddu tour ben nit ku ñu xam ci média yi mu wax ben wax bo xam ni après automatiquement nit ñi dañ ko attaquer fekk mu ni Sénégal nit warul mëna ñak 100 francs mais gis nga après réaction nit ñi 100 francs mom faté ni mus nako ñak faté nako donté ben fan la am naño xam ni juroomi deureum duñ ko yewu walé yalla xam nako mo lay won ni rew mi fi mu tollu dafa metti te injustice mo ci am parce que Macky de faire recevoir ni bay ni am nañu mu wolu leader yi déggo ñu ni jox nañ leen pourcentage nangam pour dimbalé leen lako wa est-ce que lolu défal nañ ko jaykatu jëni est-ce que lolu défal nañ ko commerçant yi est-ce que lolu défal nañ ko assatisé man soxlawuma sax kuma jox parce que bari na kuy ciowal diiné ñu logal ko mu nopi lolu bari ci réew mi sa affaire bu baxé faté nga ni yow porteur de voix nga waro ci yem lolu tax nimu ko warona gérer moy yëmalé ñëpp wala buy def aide mu yëmalé ñëpp bu ko budget Sénégal atanul mu jël lenn li investir ko ci budget santé mi ñëpp tok ba paré jël ay mesures mais recevoir ñi bay ñi du yoon jaadul légui dégg na nga wax kon ni yoonte bi ñaanon na pour mbass mi joggé fi ta ma sha Allah gis nañu it Serigne Moustapha ak Serigne Baye Mansour ak ñu melni ñom ñaan ci lool légui non wa Serigne Moustapha mom Iran dafa wax lu am solo daf ni moy l'homme de l'année Serigne Bachir Moustapha Mbacké yal na fi yag te wir amin ya rabbal alamin Sénégal dañu am lu reuy gis nga koku xamuñ ko sax Serigne Moustapha xamuñ ko sax xamuñ ko stratégie bi mu gérer mbass mi moy yem ñep kan moy mamam Cheikhul Hadim lu toll ni magal mbass mi toll fo xamni tay gem na ni barké mamam magal gi dina jall ta jam rek ka fi am mu woyé barké bob ba mu jeex tak motax lo ci gis way serigne bi Cheikhul Hadim du morom deug la amna lo xamni mëno ko am ba paré am loy tit seutu gaynde mom gaynde rek ngay nek deug la motax fa tabarakallah mom yamul fof dañ ni nani ñi ñaan jang ay alquran jang ay khasaid mais Sénégal problème bi moy daño ñaanul président yi nga xamni ño jité réew yi gëmu ñu ñaan deug la gëm nañu faju te Serigne Cheikh néna nañu bolé ñaar yépp ñaan ak faju te bala amna lutax muy wacc nak bala mbass mi amna lutax mu wacc parce que yalla du teup rek wacc mbass ma nazala balaun illa bi zanbin wala rufira illa bi tawba yonenti bi neena mbass du wacc ludul bakar yu bari rew bu deme ba tilim ak bakar yalla day wacc mbass eske liko meuna dindi wat nak moy delu wat ñaan tu buñu ñëwoon jumaaye ak jakkay wacc fay alquran han bolek istighfar genné sarax comme niko serigne babacar si mansour diglé ci déclaration bi di nga gis légui changement am machallah mais dafa melni ponkal yi nga xamni ño nekk ci réew yi ñu bëggul fièvre bi jogé parce que fièvre bi business la aussi daf ci rax ata ci rax am naño xamni ci lañu amé xaaliss serigne bi réew mi li fi nekk nit ñi xam nañ ko kenn do fatul ken do fa tul te rawati na ñun oustaz yi jamono dina toll fo xamni da nga wara documenter wu ba pare do ga genn wax parce que elage omar fouti tal daf ni inna shartal amri bil ma'ruf wa nahyi an al munkar an yakuna al amir wa nahi bi mustawa al haqaq al musaytara ala al zaman wal makan neena bala nga nan khala allah khala rasul maitriser le temps ak espace ba pare so xamul jamono noy waxe
machallah kon oustaz yakarna mi ngi soñat mbok oustaz ñi nga xamni ñun nga xamni ñone ci diiné gi néna nani geustu jamono xam li xew mën ci warata légui machallah comme que bu mbass amé ñom leen japp ni moko mëna doxal muy vaccin vaccin nan la ko l'islam gisé wa xam nga islam mom dafa wax lo xamni aya bi rek ñu ngi koy jang lu bari moy wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wala taqtulu anfusakum inna allaha kana bikum rahima ñaari aya yoy rek résumé nako parce que ci ngay mëna sukkandiku ni lepp lo xamni bu laalé doomu adama bi am lu mu yak ci mom waxuma la diko ray mu jël ko kharam na ci mom ta vaccin bi ñu wax ni dañ ko wara jël man xamuma ko parce que awma xam xam buma wara mëna togué di wax ci vaccin mais amna ko xamni loloy spécialité su fekke genn na ni vaccin bi baxna ta mom ci jëm bopam mom mi kay wax mu ñëkke ko ci bopam ñëkke ko ci ponkali réew yi président yépp vacciné wu te duñ ko modifier parce que waxu ñu ni ñu vaccin modifier vaccin bi ñu vacciné wo bé jox ñu bé jox ñu bé États-Unis def ko France def ko hein Angleterre def ko Brésil def ko ñu ñëw ci pays Afrique ñëpp def ko Macky Sall jël exemple ci bopam defal ko bopam defal ko jabaram defal ko domam defal ko ministre ñepp tek seen beut te kikoy def ragal yalla xol ci digeunte mak boromam xamni amul modification te mu xamni li baxna ci yaram condition bob buñ ko defé sharia nangu budul lolu du nang budul condition bobu la ciy louche ñom xam nañ ko boba kenn ku ne am nga droit ni duma vacciner man mi di wax ak yow duma vacciner duma ko defé parce que xam amaguma luma mais yalla dañi bala in ja'akum fasikhun bi naba'in fatabayyanu xamalo lu mi firi dedet buñ la indi les vaccins bo xamul fu mu jugge la jël information ba am ci lula leer xam la an tusibu khawman bil jahala bala nga vacciner peuple di len ray fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin fek ñom de nañ ba paré rëccu amatu fa non ngay firé ay bi ma sha Allah non ko ngay firé mu yom torop Macky Sall c'est le président de la république du Sénégal yalla do ko jox lo xamni man dama ka yërem mom di wa mais ne ko xam responsabilité ko ne yërem Macky Sall dama ka yërem parce que dañ ko jox responsable bo république bo xamni mom ñun buñu day durer une heure de temps sirat mom dina fa def ñaari wër parce que liñ ko denk mo reuy motax nguur dafa graw Harouna Rachid bour la won bimu dée ba wara génn aduna nek ci fièvre bu metti daf ni nañ ko won fiñ ko wara denc mom ñu won ko fiñ ko wara denc gas ko préparé ko mu ñew ba ci bammelam soolaguñ ko dé gennegul aduna dé ni ya man la yazal mulkuhu irham man zal mulkuhu yow yalla yow mi nga xamni sa nguur du jeex yeureumal ki nga xamni nguuram day jeex mo wax deug wa bind bu reuy bobu mu def parce que xamna limu jité moy lan motax mbiru vaccin bi il faut faire très attention nañu déglu expert yi ta expert yi aussi buñ len crompe parce que ñun ñu nekk ci souf xamuñu le nekk ci kaw xamuñu le nekk ci kaw de gis nga fi ak amo yenn doole yi lu bari do ko maîtriser ta te rew mi tollu na fo xamni xam xam deug Sénégal pour nga am ko da ngay am moy xam nit ñu bax ñu mëna genn di dem di dik mais tok togal benn place jang téré yépp ta pratiquer woko xamo li xew ci aduna bi do xam dara xam xam dalay raw ndax sa xam xam du deppok jamono te nit xam xamam dafa wara deppok jamono kon dal vaccin yi serigne bi lama la ci wax moy comme man sama xam xam aggu fa waye bala ma ken nan ma ciut dina xam bu baakha baax fañ ko fa mu joge ba pare ta vaccin yi dafa tay xel parce que ñi dañuy genn ni baaxul ñi ni baaxna do xam foy tek sa tank te daf melni OMS d'accordul ci vaccin mi ngi non dama sétane deux STV mater bonheur bi daw ta astu jonne diko def ma sétane ci ak ben expert
mais kérok bi mu waxé dani vaccin bi man sama jëm bop awuma confiance mu dugg biir Sénégal waaw mais serigne bi xolal lolu ñom ñi nga xamni ño xam la nek feulé di xëccio mbir bu ñu démé bu kay xëccio baaxul deug la dé amna lu louche ci biir nit ñang kay wax mais man duma wax mais képp ku ray bakkan safara nga jëm xam nga ko ray bakkan moy lan nga jël vaccin bo xamni fañuy signé contrat bi xam nga ni amna effet bo xamni baaxul nga duggal ko sa réew ku fa dé ya ko ray waaw man qatala nafsan mutahammidan fa jazaohu jahannam lolou nak ñi nek ci procédure bob ak projet bobu nañ ci bay xel machallah kon yeen ñi nga xamni yeen la yalla dogal yeen la sunu borom jox rew mi nangu nan kon jité len vaccin bi nangu nan la waji wax rek néna bu féké président bi sonko mo kay vacciner néna mom wul na vaccin bi kon ay toñante légui oustad buñu génné ci vaccin bi covid bi légui ñu gis wax fa deug yalla jamono jé wésu amna sun ben doomu sénégal nga xamni muy soxna jaari saw néna tegg léna ñaari yoon di jël meilleur élève fi ci biir réew mi concours général diko jël ba ñu may ka bourse mu dem jàngé bitim réew France légui ba ñu tollu jamono ji janvier début janvier ñu ni dafa rër ñu dem ba légui ay journal di génni dafa faq légui nan la l'islam gisé lolu moy est-ce que goné gogou goné gu jigen l'islam nanguna bayika mom kessé mu dem ak faqu jigen ci l'islam borom xam xam bu dé dafa melni réew mu dé borom xam xam bu dé wa dafa melni réew mu dé xam nga yonenti bam nan al-ghulama warasatul anbiya du rek téré yi ñi jang sharia ba ci ñi jang français ci lañ bok parce que mom servir na rewum lo xamni tay ñaata moromam ño fi nek xamuñ ko ba paré ñun war nañ ci mëna def suñu kemta lay carton pour am ci nouvelle ndax savant la ta borom ne ko serigne cheikh waxon sax sa yalla rek ay savant manam amna nu ko waxe way le savant est un bricoleur donte day takale mom génie la benen bi sénégal ni mu tollu mu jël raw gardu gi koku bu démé ba paré lan ak lan le meuna apporter le sénégal ci développement motax mané koku buñ ko bayé sénégal sanku deug la dañ ko wara top président Macky Sall nak moy nday mbili gi da nga deg mu wax ci mbiru jaari saw yi dede lan la ci xaar benen bi France ak ni mu tollu sen GPS ak ni ñu amé doolé caméra de surveillance effectivement man reeru jaari saw bi louj na ci man trop ah mais tay gis na jeune Afrique binde ni famu ne mo fa bayyi bopam wa mën na nek lepp mën na nek mais problème bi moy nañu découvrir lan mo tax mu dem parce que dañ nan lu yeungul lu ne la kay yeungal moko ëpp doon mom yalla jox nako lu jafé mu nek meilleur élève du Sénégal djugé fof machallah taala dem Europe jommal len ñom ñep xey budé dafa faq faqul ci ciobaré bopam ñett mëna nek ñu sakal ko pexé wala mom si jëm bopam mu dem lako dem lo don lo xamni nawtay mën na nek wala mu am lu ko metti parce que ku toll non waruñ ko baye te benen bi moy France nañ ci wara def sen yitté bu baax parce que man ma ngi gis ñu nan retrouver nañ ko dégg na ñukoy wax mais loolu lepp ay rumeur la loolu dal borom xam xam fu mu nek dañ ko wara mëna saytu war ko mëna protéger mettre ko dans les bonnes conditions en sécurité parce que bo gisé lañu waxon ni cheytaane da ñew fekk ñaan yi ni nelaw borom xam xam bu nelaw mu dunguru ko rek tok diko xaar ke di nelaw mu bayiko ñu ne ko wa yow ki di nelaw nga tok dunguru ko ke nga xamni mom mu ngi julli yow kay ke nga wara solo mu ni dama xamni ki di nelaw bu yew yow ke la muy def dana bax te ke la muy def xamu ci dara modam mu togalu ki nelaw mu togalé yalla dafa fonku xam xam ta nak scientifique bi
philosophe bi sociologie bi ak ki nga xamni fa tabarakallah islam maroc la kep ku am xam xam ak num meunti tollu dug nga ci héritage sayyidina mohammed parce que yonenti bi pegul won ben xam xam souleyman luñ ko tuddé won mom fa fahamna ha souleyman aswatu tuyur da kan deg ta bayam daoud mo demone bu eppele ko ci lolu yalla xamalon ko luné ñaata xam xam la maîtriser won barina barina risam no mariam ñaata xam xam la maîtriser won walu médecine isa ci tek tank di wax nan ko kon nak ñom médecin yi ñom ñep ay savant lañu ñom ñep dañ leen wara mëna mettre dans les bonnes conditions enseignant bi nek ci bir école bi limi servir peuple am kenn da xam numu toll deug la xalé bi nga té bi mi nek lire nga def ci mom xam xam def ci mom lo xamni tay bu taxawé wax ñep yimu mais koku dañ ko wara mëna wék bu baaxa baax mais tay enseignant yi gëna sonu ñep tay borom xam xam lañu kon lolu war nañ ci mëna taxaw sétlu donc top mbiri jaari saw bu baaxa baax français yi aussi tamit ñom man reer bi jaaxal nama parce que ñom ñoñu upp doole fouf sama gis gis buñ ko bëggono retrouver dinañ ko retrouver ma sha Allah oustad neena bu bëggé buñ ko buñu bëggé mu feñ dana feñ kon yalla na feñ te dara bañ ci laqatu yalla na feñ ci jamm bañu jariño wat ka ay way juroom jariño ko yalla na jariñ rew mi leg oustad ma sha Allah ñu gisat tamit benen phénomène bo xamni amna muy ben policier bi nga xamni xeyna ci magal gi mu su jotalon cheikh modou kara jamono di dox ba jamono ji légi nak ñu ni radié nañ ko dakk nañ ko biir police nak dafa sujootal nitu diiné lool nan la ko diiné gisé wa xam nga suñ né sujoot sujoot ak saluer du ben dafa am lu ñu tuddé salutation xam nga yalla ba mu bindé adama ba paré dañu iblis saluer ko ah wa saluer ko iblis lank mais yalla xewlu xey punir ko daf ko bo mu ñew mu ni ko ma manaka alla tasjud lima khalaqta bi yadayya lan motax nga baña saluer ki nga xamni mako bind sama ñaari lox mu ni ko mako gën bo mu dugole furi de grandeur la ko yalla gënde kërëm diko man ku reuy du dugg sama bir kër ñaarel ba yonent bi neena sujoot kenn du sujootal kenn yonent bi neena suma doon diggal kenn muy sujootal kenn dina diggal soxna mu sujootal jëkkeeram waye magal sa sëriñ nak dara neewu ci ma gis ni mom dafa magal sëriñam kenn ku ci nek ak fa la sa sëriñ tollu koku dimension la mu ñew magal sëriñam ñu rajé ko ci poste bo xamni tay mënon na ni waruñ ko wona rajé dañ ko ñom tenue bi lan d'accord lu la wa mais ak lu ci mënti nek dañ ko warono wo dañ ko warono wo bu mu ñew ñu ne ko li nga def lutax nga def ko laaj ko mom xam intention bi mu ko defé ba paré parce que nit mëno xexé rek dakk ko non wa non non parce que kan mo la wax mom ci jëm bopam parce que nit dina dem ba tollu fo xamni ci sëriñam dootul am sago mu xamni ki setup serigne touba la serigneum la mu setsi ko mu genné grat mbub ba mu solon sanni nek talib saliyé ko ci kanamam kon justice bi waron nañ mëna xol wo wat ko ta ñaarel ba moy conflit bi nek ci mouridisme ak justice du yoon conflit da cey am parce que bo démé ci mouride yi amna ci ño xamni japp nañ ni ñom ño ne ci deug ñu japp ni ñeñu nek ci deug conflit bobu du yoon motax dañ ko wara enrager as-sulhu khair ñaarel ba moy mom mi nga xamni dafa def lool mais est-ce que bam ko defé ba paré da torox ben lan ak lan lañ ko fi may lu ne cheikhul khadim jarna teud di nelaw waaw man tidiane la dé dama jël werde dé dama faratal khasida cheikhul khadim bi comme ni ma frataré alquran sama bop waaw motax mono ni dama ko bëgg gis setam ba paré duma ko siyar do ko siyar mais jaafar khassan ibn sabit yonent bi sallallahu alaihi bu daan ñew gaay dañuy jug diko magal
ñu dem ba yonenti bi téré len ko nan len buma ñëwoté bu len juk li adjam yi ñokoy def moy nit ñi ñuul yi yonenti waxon ko Hassan nak mom niko man nak damay juk parce que mënuma xol ku toll ni yow nga gën ci aduna yalla jox la lepp ngay ñëw may tok damay juk de muniko aqumu wal qiyam ilayka fard wa talku al fard anna yastaqim ayumkinu man lahu aqlun rajih wa ma'rifatu yaraka wala yaqum muniko man damay jugal parce que jugal la farata la mënuma xol ku toll ni yow ma am xel am ragne ngay ñëw may tok kon nak gis nga kok limu def dafa am yek ci serigne modou karam bakke motax mu saliyel ko sali bob benen bi moy ñuko dakk buñu yakare ni wërsegeum ci ñom la nek dañuy nax seen bop serigne bi cheikhul khadim amna ko xamni bok du seutam du daram deug la ni di ci tedd ñaata nit ñoy dund ci barkem bari na kon nak walu islam bi dañ ko wara xolaat bu baaxa baax est ce que du tamit ñi bind ay constitution ak loi ak nangam dañu wara jël yoyu mengale kak li nga xamni moy dundinu Sénégal jox leen seen deug geud nga wara wax Sénégal dafa am réalité bu fi am mouridisme ci tidianisme ak yenen tariqa ay réalité yu fi am la ñaarel ba islam bi ëpp doole fi état bi dafa japp ni mo fi ëpp doole gis nga bu mouride yi xoyon grève tidiani grève layni grève kenn ku ci nek grève bank sa loxo état bi dañuy am problème wa ñu xamni duñu dara duñu dara motax tay constitution bi lañu wara xolaat dakk gi ngi ko dakk du deug du yoon ken wara ko dakk amna lu gëna graw lo xamni nit def nako te ëpp ko cër japp nañ fi policier bu yor auto moto xaliss way dama ni la Macky Sall ngi ni bi mi séti Seigne Muntaha sujjot da ko sujjotal mais daf ko magal sujjot bobu waxuma nak parce que amna ñoo xamni dañ nan xam nga internet dafa doy wa nit mën na ñew ni oustaz bi limu wax xam nga yonent bi dañu bu ken sujjotal nit mais sujjot bobu ak sujjot yi du ben parce que ki dafa magal serignam intention bil innamal a'malu binniyat innamal a'malu binniyat yalla du atté nit ludul intention meun na ñew jox la sama loxo sujjot nga yaakar sujjot fekk sujjotuma dama la magal serign bi serign yi fi nek muy Seigne Muntaha Bashir serign Babacar Sy Mansour ak kum ci meunti doon ñun dañ leena wara fonk bu baax tey leen suñu fukki loxo ak juroom ndax ñoy yaakaru tiine ji budul won ñom fuñu jëm deug la de budul won Cheikhul Khadim budul Seydou Hadji Malle kon reew mi tay dina tak de man limu def duma ko ci critiquer mukk parce que intention bi mu ko defé moko xam ta fi mu tollu ci serignam moko xam ñi may critiquer moy ñuko dakk waruñ ko wona dakk dañ ko warono wo waxtaan ak mom waaw machallah ba légui seen bir émission pentium dara gennand kak seen sopé muy oustaz Ousmane Mbaye mi nga xamni moy oustaz Miras fi lo lan ko fi ci ties légui oustaz comme que wax fa de gala démé na non légui li ñu bëgg xeyna touti rek muy tay dañu bëgg dugg ci sey atté sey nikah nga xamni jigen bo xamni borom kërëm tak na ka ci farata yalla sunnas muhammad dem ba ñuy sey ñom ñaar dem ba ku jigen ki ni bëggatuma sey bi légui lan moy chance bi l'école islam may bu féké borom kërëm mom paréwul pour bay légui mom lan moy lan la l'islam may wa liko islam may lolou yonenti bi jangale nako sallallahu alaihi wasallam jangale nako ci sabit ibn khais bi mu deme ba nga xamni jeukeram beugatuko amatul sensation mom soxna ci bir sey bi mu ñew ci yonenti bi sallallahu alaihi wasallam niko sabit yeddumako ci jikko yeddumako ci diine waye dama bëggul nek yéfer genn di mo yalla soxna ci wax ni soxna ci wax ko la yonent bi niko ana tolu tandarba laqku tandarma bim la joxone muniko ma nga fa muniko dello koko ñu dello koko mu tass sey bi mom lañu tuddé al khuluq ci sey dem nga ba bëggato sey bi dello lañ la ca néwon ñu tass sey bi légui fekk ku goor ki paré na paré wul mom pour sey bi tass dañ koy tass dañuy tass sey bi parce que jigen bu démé bu bëggatul sey bi mais la ikraha fi din deug la nak diiné ken mënu ci forcer nit
amatul sensation sentiratul bopam ci bir sey bi yenenti bi segum mo def lolou dañ ko wara def moy sey bi dañ ko tass mais momit na dello cyan bañ ko joxone yalla nak am na lum ci wax wa kayfa ta'khuzunahu wa khad afda ba'dukum ila ba'd yalla neena nan ngeen kay sax nangu waté buñ len ko dello te xej ngeen ba and ba paré xam nga sunu borom dafa bëgg lu rafet amna goor ñoo xam nak dañ la koy may mais amna ñoo xam nak buñ ko jëlé amnañ droit jël ko parce que ñoko mom kay mo demander divorce dafa accélérer procédure bi té jotul motax ñu ni sharia ni day dello li nga xam ni fa tabarakallah mom lañ ko joxone kon fek amuko cyan sey bi du tass fi ak cyan manam fi ak fi ak lan amul ki bi cyan gan ko joxone fi dello wa non sey bi du tass da koy dello legi bu fekke mom dem na ba ci bir nak ta dello guko ni beug na wayele ah ñu bayiko mu sey rek dund takkat sey bu ñu ki wat mu bayiko mu sey rek mom dal fi ak mom mi ngi ñaan bat waji mayiko bat mom delogul cyan ba ñu ngi conserver mariage ba legi legi bu fekke tamit beug nga ni way ku jigen ki beug na ku goor ki beug way joori d'accordul lan la ci l'islam pour may ku jigen ki muy chansam way joori ñep d'accord wa deug la xam nga way jur mom dafa bok ci shurutun nikah ñett la al wali as-sadaq al mahall kiliftef faratal ci sey cyan faratal ci sey place az-zawj wa az-zawja faratal ci sey jeuker jabar bu fekke ñom ñaar dañu bëggante seen kilifa yi d'accorduñ sey bi mënagul jak ndax papa mo gëna yell ci maye domam bu fa nekul raki papam bu fa nekul raki papam comme niñ ko waxé ci mirage abul ab wa in khala xalu mirage légui ñom buñ fa néwul nak ñu doga wacc kon kiliftef dafa am rôle bi misé ci bir sey bi motax kenn mënul moye sa bop kenn rek mëna moye bop moy djé ku sey ba paré mën na maye bopam dayut koko kiliftef rek ko xamni kilifam lay doon mu maye ko waye si la nikah illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidi adl legui djek lan la ci l'islam wax moy ku meusa am dom te nekul ci sey wala ku sey batas wa djek mom ku sey batas kon de ku amone dom sax te newul won ci sey mënul maye bopam wa mais koku djek la mom mën na maye bopam une fois mom day am ko xamni da koy ki da koy maye wour koku kilif ko xamni mom moko yilif une fois wour ko xamni kilifam lay doon kilifam lay doon waye jank nak mom une fois mo am kilifa il faut mo am kilifa machallah da nu gis ni xeyna wax fa deug yalla bokku na ci xetu xam xam yi nga xamni day waja raf te it bokku na ci problème yi nga xamni sonal na senegal muy nikah ak mirage legui mirage beug nañ ci xeyna ñaari masala rek legui tay ko xamni borom ñaari tour la day don wala du don day don lan lay don ak du don lan motax wa machallah lañ nga question bu pertinent fa tabarakallah muy gor jigen xam nga dafa am ñoo xamni dañ leena dakk ci diine ñom dañ leena tuddé mawanir al-irs yi nga xam dañ leena xam seen dono ndax duñu don kep ku genn ci diine murtat nga bokoto ci diine do don dama lay teunkel jurom benn ci gaaw ñu teunk ko ci risla karizq rain bi moy khadamul istighlal ki juddu te indalewul bakkan du don ñaarel bi ashakku fi sabih min al maut ñaar ñi faatondo te ken xamul kan mo ñeuka faatu sa morom du don ñettel ba al lihan ki reub soxnam ni wolotumako nañ tass sey ba jël dom ji yegal ko ci yaay bi han kaf gi nek al kafir yefeur manam ki nga bokul diine ragi nek ar riq jam han ak al qatl ki nga xamni dafa raye ngir yakamti ndono han zeg nek wala du zina
dom bu judul ci bu musay jurom ñaar yi mom lañ tuddé mawanikhil irs dañ leena dakk ci héritage duñu donu gor jigen nak benen ka la wa gor jigen la'anallahu al-mutashabbihin bir-rijal min an-nisa wal-mutashabbihat min an-nisa bir-rijal gor jigen fumay donné du don dañ ko dakk parce que koku gor jigen boko xese ba nek genn nga ci diiné génn nga ci diiné ndax yalla dafa bañoon gor jigen yi buñu déwé bu len ken julé duñ len julé dañ len nit ngalab nonu rek kon ku yalla dakk ci yermane mom islam duko jox dara ci ciirëm ma sha Allah dégg nañu oustaz ci atté gi mu lér lolou légui amna yit benen buñu wax ngoni ngana ko xamni wa kay téggu ko bofam dëkk ju dual wa xun sa muscule day don ciiru gor lay don wala jigen day don ni ñaari par dafa am kun sa muskil ak kun sa ghayru muskil bi feej ak bi feñul muskil bi moy bi nga xamni dafa leunt ken xamul ndax gor la wala jigen la ghayru muskil moy bi nga xamni ñepp xam nañ ban sexe la ci amé ñoñu balañ leen di dox ci sharia dañuy dañ nan nañu xol ñaari sexe ban la ci ñeuk sawé est-ce que bu gor bi lay ñeuk sawé wala bu jigen bi lay ñëk sawé su dé bu gor bi lay ñëk sawé ñu atté ko comme nasibu zakar atté gor su dé bu jigen bi lay ñëk sawé ñu atté ko comme nasibul unsa paru jigen su dé ñaar yépp lay sawando ñu né nañ xaar ban mo ci ëpp saw sa li dé na war su féké bu gor bi ëpp saw ñu atté ko comme gor bu dé bu jigen bi ñu atté ko comme jigen bu dé ñaar ño tollo ñu nañ xaar ba majeur ndax day sax sikim wala day gis bax su dé day gis bax kassé ñu atté ko jigen bu féké man yu lay gis ñu atté ko gor bu dé ñaar yépp ño ñëwando ñu ni koku nañ bayé nonu koku lañu tuddé khunsa muskil ñu ni ki dafa leunt buñ koy sédd ci mirage nak dañ koy jox nasibu dakhfu zakar nasibu dakhfu unsa paru jigen dañ koy wañ boore am 100,000 ñu jox ko 50,000 budé paru gor 200,000 la wara am ñu jox ko 100,000 manam dañ koy jox paru jigen wañ ko xaju paru jox ko paru gor wañ ko li ci dess nak ñu xaar ba mu leer non lañ koy miracer moy bi nga xamni dafa leunt waye bi leer mom dañ koy jox paru gor rek wala paru jigen amna masala nak buñu amone tableau sax dama la koy décortiquer sédélel ko inshallah ba né xey yalla inshallah légui nak xamna benn bi ni mujjé rek wax fa deug yalla nak bëggunu jël sa temps bëggunu jël seer man li ko xamni fatuna bayiw fi njabot kok mom nu mi démé bayiw fi njabot nu mu fi bay comme xeyna ay sœur wa ay sœur ay frère ak ay frère wa bayu fi dal ko xamni ci mom la soxi ko wa ma sha Allah lolou yalla tuddu na sen alquran innum ra'un halaka laysa lahu walad wa lahu ukht falaha nisfu ma taraka wa huwa yarithuha illa ma yakun laha walad fa in kanata isnatayn falahuma thuluthan mimma taraka wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falizakar mithlu hazzi al-unsayni ustad abdullah gay mou may laaj li ndaysan ci 2 tv manke ñuy diko ziar ki bay ay frère yu goor ak ay sœur yalla neena wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falizakar mithlu hazzi al-unsayni dañ koy goor ñaar jigen ben parce que dom mo gëna yey al ibnu dom mo gëna yey bu fa dom newul domi dom bu fa dom newul domi dom mom lañ wax ibnu dom ibnul ibn set ibnul ibn seti set ibnul ibn wa in nazala bu fa lolu nekkul nak ñu xol ci jihatul ubuwa papay abul ab newuñ fa ñu nañ xol ci jihatul humuma bay taxi ham ibn al-ham al-shakhih bam jeex jihatul ukhuwa akhu shakhih ibn akhu shakhih ñoñu ñom lañuy tuddé al-hasib bin nafs ay goor lañuy doon kenn du len jigen ñu upp doole ci mirage motax way kat ba way ci mirage banuna banu abaina banatuna banu hunna abna urijali abaqib siñu doom suñu domi dom suñu dom seni seut suñu dom lañu waye suñu domi jigen seni dom goor yu ñeneen ñu sori ñoo leen jur est ce que comprendre nga famay waxe comprendre na baax baax li nga wax voilà parce que fatabarakallah motax ki bayul ay dom bayna ay frère non lañ kay miracé fatabarakallah su fekke dafa baye papa ak yaay nañ ci bok
papa ak yaay amna fo xam dañuy tollo papa day jël 1/6 yaay jël 1/6 su fekke dom dafa nek su fekke dom nak new fo papa ak yaay kasse la ñu jël alal ji def ko 3 parties 2 parties ñu jox ko papa ben part ñu jox ko yaay fay lam yakun waluhu walad wa warisahu abawahu fali ummihi sulus fain kana lahu ikhwatun fali ummihi sulus min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn ginaaw bi nga genné testament akbar ni lañ koy miracé ma sha Allah ni lañ koy miracé comme que ta bi jana paré légui lek alalu njirim lek alalu miras lool mom ñu tejé ko innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inma ya'kuluna fi butulihim naran wa sayasawna saghira moy la yalla neena ñi nga xamni dañuy lek alal jirim ki bayam de yaayam de bay fi alal nga jël alal ji diko lek yaangi alimenter ay xali safara ci sa bir de mo la téré dem safara alal jirim li ci yalla wax leen wa man kana ghaniyan falyastakhfif yalla neena ku am ba pari ñu denk la alal jirim teeku te bu wuur bu jaré na nga commerce ci mën na nek bala azaka diko lek mën na nek wa man kana faqiran falyakul bil ma'ruf kep ko xam nak amo bo ci lek tamit na nek lo xamni jox nañ la autorisation ba bo paré rembourser wat ko waye jël alal jirim diko lek non rek yaakar ya ci nek xamal ni yaangi lek ay xali safar te jirim yu bari nañ lol bir senegal ak bari ni non ma sha Allah lek alal jirim moy bay safara ci sa bir kon oustad pentum dara begna ma sha Allah yakarna ni internet yi begna ci wax fa de gal xetu xam xam yi nga waxtane lan moy sa kaddu gu mujj wa ma ngi leni sante bu baax di len geureum ci déplacement bi nga xamni fatabarakallah def ngeen ko ñun nak li lañ fi yalla tege moy lepp lo xamni rek war nañ ko mëna baxé julit ñi dama koy bax man sama téléphone dama ko fay deug la kuma wo damay jot wallahi parce que natou la buma yalla natou te kenn ku ci nek lila yalla may mom nga ci meuna jamo yalla kon dañ koy jamo yalla subhanahu wa ta'ala rek di len sante bu baax di len geureum talibé tv ma sha Allah sen site bi yalla nako yalla def mu dem ba bok nek télé sax nek télé bu mak bok site yi gëna am doole ci bir site yi di geureum ma sha Allah ta'ala kilifa diine yeb kilifa daare yeb fa tabarakallah di len wax ni ah ñu ngi ni ak yeen ma sha Allah heure bo leñ ñu soxla rek ñu ngi ci lañ bok ñu sante ñep geureum ñep ñaanal ñep febar bi nga xamni mo influencer aduna bi nak yalla gaw ko fay jele li moy suñu kaddu gu mujju wa salam alaykum wa rahmatullah ma sha Allah sen emission pentum dar la won ak oustad ousmane bay te deg nañu ma sha Allah leral yi mu indi ci walu mirage yeen nga xam nak da ngeen bëgg ku len mirasal meun ngeen ko contacter ci numéro bi 77 401 11 14 yakarna bobu numéro bi legi pentum dar nak sa sene ni lay deme dara ji ak pentimi naxit pentimi du jag mu fek dara ji senegal problème yi ñu am yeb ñak defandiko dara kessela kon dañ leen di jox dig dajé benen yoon wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh